bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Patay noo ngi ànd ak alquranul karim ci tasxiixul iman, muy wéral sunu ngëm li ko boroom laxdar wi di waxee awwalu waajibin alal mukallafi tasxiixu imaani. nee na ku dem ba nekk mukallaf nga xam ne togg nañ la jëf, li suñ boroom gàll ci jaam ñépp tegu na ci sa kaw, la nga war a njëkk a def mooy wéral sa ngëm yàlla. jële ci Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu mu li jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne innal imaana la yaxlaqu fi jawfi ahadikum kama yaxlaqu saw isalullaha an yujaddida al imaana fi qulubikum. mu ne ngëm yàlla day ràpp ci xolu kenn ci yéen nii yére di ràppe. mbubb nit da koy sol ba yàgg mu ràpp. mu ne kon nag di leen ñaan yàlla mu yeesal ngëm ci seeni xol. yeesal ngëm nag ku koy def ci alxuraan ngay dellu si waat, ndax borom bi nee na isaa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana. alxuraan mooy li nga xam ne waxuñu nga jàng ko yow, waaye su ko keneen jàngee nga déglu rek day dolli sa ngëm. da koy dolli mooy da koy yeesalaat, da koy wéralaat. ci suuratul mu'minuun suñ boroom ci njëlbeenu saar wi tudd na fi juróom-benni mbir yoo xam ne mooy melokaanu ñi gëm yàlla. nee na qad aflaha al mu'minuun. ñi gëm yàlla ñi am imaan texe nañu, te mooy mucc nañu ci li ñu doon ragal, waaye jot nañu ci li ñu doon wut, li ñu doon bëgg. ñu gëm yàlla ñooñu nag mu melal leen ne allazina hum fi salaatihim xaasi'uun. mooy ñi nga xam ne ci seenug julli dañ cay am xusoo nag mooy xuduurul qalb, mooy teewaayu xol. julli gi cër yi dañ cee am wàll, waaye xol bi am ci wàll. xol bi sax moo ci ëpp wàll, ndax mooy tax ñu dugg ci julli gi muy yéene. waaye buñ duggee ci biir julli gi it xol bi daa war a ànd ci julli gi, ci teewlu ko, yëg ne yaa ngi déeyaleeg sa borom, yaa ngi taxaw ci sa kanamu borom. baat yi ngay wax ci biir julli gi nga ciy bàyyi xel, tàmbalee ci allahu akbar ji nga wax, ak alxuraan ji ñuy jàng, ak tasbihaat yi ngay def ci biir julli gi yépp. làmmiñ bi di ko wax waaye xol bi di ko teewlu, kooku mooy xusuu. loolu melokaan la ci melokaanu ku gëm yàlla. ñaareel ba mu ne wallazina hum anil laghwi mu'ridun. mooy ñi nga xam ne lépp loo xam ne neen la, caaxaan la, moo xam wax la walla jëf la, dañ koy dumóoyu, duñ ko def. te bu ñu gisee ku koy def itam duñ ca ànd, kenn du leen ci mën a yóbbaale. nañu bari ñoo xam ne duñu tàmbali wax ju ñaaw, duñu tàmbali jëw, waaye nit a koy tàmbali yóbbaale leen ca biir bañ bokk ca wax ja. waaye bu dee ku gëm yàlla, ngëm yàlla gu wér nag, moom day xam wax ji buy bëgg a jàdd rek mu xam ne wax jaa ngi bëgg a jàdd, ñi ngi bëgg a dugg ci loo xam ne laxwu la, amul njariñ. borom bi nee na wa iza sami'u laghwa a'radu anhu. bu ñu déggee waxi neen dañ koy du moyu. bu dee lu ñuy jëf la wa iza marru bil laghwi marru kirama.
bu ñu rombee fu ñuy defee caaxaan wax ju amul benn njariñ mooy lu amul njariñ rek amoolu ko ci sa àdduna amu ko ci sa diine waaye sax daf lay jural lor daf lay jural ay bàkkaar dañ koy dumóoyu wallazina hum li zakati faa'iluun ñetteel ba mu ne ñi nga xam ne bu ñu amee alal ju ñu war a génne azaka dañ ko cay génne waaye itam dañuy jëf luy tax seen bakkan sell te génne azaka bokk na ci liy sellal bakkan xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha kon génn alal ci asaka nga génn ca la ca war a génn bokk na ci liy laabal bakkanu doomu aadama ndax bakkanu doomu aadama dafa bokk ci li koy tilimal ak bëgge alal wa tuhibbuuna al-maala hubban jamma kon di ko génn di joxe moo xam la cay farata la ak la nga xam ne looy coobarewu la loolu itam bokk na ci melokaanu ku gëm yàlla wallazina hum li furujihim xaafizuun nee na bokk na ci seen melokaan it dañuy sàmm seen bopp ci bu dee góor digganteem ak jaambur bu jigéen day sàmm digganteem ak boppam ak moom fam ca war a yem rek la ca yem lu ko ca daganul mu xam ne daganu ca lu ko ca daganit mu yem ca la ko ca dagan rek bu dee jigéen itam noonu digganteem ak góorub jaambur mu yem ca rek fa ko ca lislaam yem loo sàmm boppam ci ay wax ak ci ab jaxasoog wéetaay ak déggantey téléphone ak yónnentey message ak yooyu yëpp kenn ku ne ci ñoom ñaar muy góor ak jigéen waroo koo séq ak ab jaambur ci yow bu fekkee sa ngëm yàlla wér na mu ne wallazina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun bokk na ci seeni melokaan itam seeni amaana muy lu ñu leen wóolu ba dénk leen ko wala loo xam ne ñoom ñoo ko dénkoo ñoo ca jël engagement ñoo ca sas seen bopp dañ koy sàmm ndax ñaar yooyu rek moo am li la nit ñi wóoloo mooy amaana lañ la jox boo ko nangoo aad nga leen jox nga leen aad diggée na lii ngeen ma dénk danaa ko sàmm moo xam alal la moo xam ay wax la moo xam ab liggéey la buñ la dénk dañ la caa wóolu doy loola ca yaa ca wóotu keneen ndax boo ko yorul woon keneen yor ko boo ko xasee yor nag ñu jàpp ne yow da nga ca doy te fekk yaa joxe sa kàddu itam ne da nga ko matal moo tax toujours al amaana wala aad lay boole wallazina hum li amaanatihim wa aadihim raa'uun dañ koy sàmm wallazina hum ala salawatihim yuhaafizuun gis nga kon julli la tàmbalee waaye julli la mujjewaat fee nee na julli ga dañ cay am xuso fii mu ne julli gi dañ koy sàmm ca la mu laaj lépp ci di ko def ci waxtoom di ko def mu ànd ak ay sartam yam war a àndal yépp di ko defee ci mbooloo su fekkee benn ngant amul te fu mu ko mën a defee ci mbooloo jàppandi borom bi ne ulaayka humul waarisuun allazina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaalidun nee na ñi mu wax ñu yor melokaan yii nga xam ne mooy melokaanu ku gëm yàlla nee na ñooy donn ñooy dëkke al firdaws te firdaws yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy aalal janna wa wasatuha moo nekk ci digg aljanna waaye moo ci gën a kawe itam moo tax mu ne woon bu ngeen dee ñaan yàlla day leen ko ñaan firdaws kon juróom benn melokaan yii suñ borom nee na ñi ko yor mooy ñi nga xam ne ñooy donn firdaws te mooy buñ fa duggee duñ fa génnat moo tax mu ne hum fiha xaalidoon ñoom dañ fay sax dàkk kon nag melokaan yooyu itam ku bëgg sa ngëm yàlla wér na nga ci nattaat sa bopp wéral ci sa ngëm yàlla su ko defee nga mën a bokk ci ñi yeyoo àjjana jooju nga xam ne mooy firdaws bokk itam ci ñi nga xam ne ñoom la suñu boroom digal koor gi mu yaa ayyuhal lazina aamanu jim wax ñi gëm yàlla ñooñu la digal koor kon lépp luy tax nga bokk ci ñi gëm yàlla rek war nga caa góorgóorlu ndax koor gi ngay woor amal la njariñ ndax kat soo dee woor waaye fekk na sa ngëm yàlla wérut loola boobaa ak pay du ca am ndax pay moom toujours
borom bi mi ngi koy teg ci wa huwa mu'min man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min la ciy teg balaa pay gaa ñëw fala nuhyiyannahu hayaatan tayyiba wala fa ulaika yadxuluuna aljanna wa huwa mu'min sart la ci kon nag moo tax nit ki lépp luy wéral nga moom rek war na caa góorgóorlu wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain